yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. bu ko defee kon nag taxaw rek li leen Serigne Ndiaye wax mooy dëgg fontu jeex na te dama dégg ne soxna Astou Kane daf daan wax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ne ko Cheikh Tidiane muus ma rey na gaynde ga am na ku ko war a ruus waaw muus ma rey na gaynde ga am na ku ko war a ruus waaw lu ko defee kon nag yi ñuy tëral yëpp ñun xam nañ ko waaw dal gi ñu dal ci kaw Seyid Cheikh Ahmed Tijani Chérif complot bu ñu def la France génnu ci arab yi génnuñu ci ñu ngi ko jëkkee woon ca Ami Ndiaye ca Assemblée nationale ñoom Masata faj ko devant tout le monde et pourtant ñu nga ni muux noppi ministre attaqué na ko fi ni ko doom ji nga ëmb sa jëkkër juroo ko et pourtant kenn waxu ca dara kenn demu ci justice pour wax la ñaata plainte la ñu déposé kenn xamul nu mu toll kenn waxul lu ca jëm moo tax ma ni Oustaz Oumar Sall xëy na bu juumee ci côté yi waroon na am fayda parce que ñii koy àtte duñu kenn juum na nag ci côté mais ñi koy àtte duñu kenn man maa la ko wax te bés a ngi ñëw dana leer ci bopp nit ñi waaw man maa la ko wax waaw bu ko defee kon nag ne nit ñi teey tuuti te ngeen yokk seen discipline yàlla dafa joxe exemple bu simple wax nañ leen aj gi fii mais lu tax ramyul jimaar yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.